waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. ñu ngi lay ziare bu baax di la ndokkeel. bu baax a baax. ndokkeel yow tamit la ziare bu baax a baax. jërëjëf Bousso. ñu ngi ndokkeel mbokk yi nekk Gédé yëpp ak kilifa gu tedd gi. jërëjëf mu mel ni dafa am sëriñ bi benn vidéo boo xam ne ñun gis nañ ko. xam naa rëcc na dugg ci réseaux sociaux yi. ba mbokk yi gis ko waaye am na ci sunu mbokk yoo xam ne itam ñu ngi ci yëkkati ay kàddu yoo xam ne xëy na liñ ci njëkk a jàpp mooy comprendre ñu li nga xamante ne nii mooy mbir mi ñu seetaan. ci ak leeral Gédé Bousso mbir mi nga xam ne gis nañ teg nañ suñu bët barki dem yàggul lan mooy cosaanam ci Gédé Bousso ak noo ko mën a expliquer ba nit ñi dégg kàddu yooyu xam dëgg-dëgg lan mooy cëslaayul mbir moomu ñu seetaan. waaw sëñ Bachir ñu lay nuyu bu baax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu ngi nuyu waa Walfadjri yëpp di nuyu mboolem jurit yëpp di jiital ci nuyoo bi xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Muntaqa hafidahullah wa raahu di nuyu tamit Cheikh Serigne Omar Bousso muy xalifa Gédé di xalifa Serigne Mbacke Bousso tamit di ko ndokkeel di wax rek ni comme ni nga ko waxee vidéo bi moom yaatu na ci jamono ji fi ne nii yaatu na ci àddina bi fu ne ma nga fa vidéo bi nag xëy na comme niñ koy waxee dafa génn waaye jubluwuñu woon ngir gàcceel ki nga koy def ngir génne ko waaye it maanaam nekkul luñ doon nëbbu mel ni ab secte ñoo beru di nëbbatu di def nangam ak nangam ndax lu ñu jàng ci lislaam la lislaam di ko pratiquer ba tey ci pays islamique yi pays musulman yi waaye lislaam ak droit civil may ay jullit tamit ñu attewoo ci seen diine kem nañ ko mëne te loolu it xam naa buñ demee ci biir waxtaan yi daa ci indi ay preuve yu leer nañ ak ay tegtal yoo xam day wane ni lislaam maye na ko niki noonu it ni ñu ko war a defee bi fi mag ñi nekkee ba tey noonu lañ koy defee rek te it ñi ciy wax lépp ba seetloo diglu seen i wax da ngay xam ni amuñ xam-xam ci li ñuy wax waaye dañuy tëbbandoo rek ngir bëgg ay coow ak bëgg ay wax tax ñu ciy wax waaye xamuñ dëgg-dëgg mbir mi natiiram nu mu demee ak lu ko wundu ak kañ la commencé woon ak lu ci xew ak nu muy demee ak ki nga koy def yan condition lañ koy defee ak moom nan la ñëwee ci ñun bañ def ko. waaw loolu nga xam ne moom la ñuy def ci Gédé ñi nga xam ne ñoom ñoo ko song xëy na fañ ko teg mooy réew mi dañoo attiwul ci lislaam ndax loolu dafay tekki ne kon benn jullit amul sañ-sañu jëfandikoo benn charte lislaam kon ca fa nga nekk wala lu mu. waaw ñoom comme ku mel ni ñoom ma jàmbal nañ traité affaire bi ak gasama yàlla na yàlla yéwénal seen mbir te yàlla na yàlla gindi leen ci lislaam bañ dégg lislaam dëgg-dëgg. ni ñu waxee ñoom boo ko déggee da ngay jàpp ni kon lislaam kenn waru koo pratiquer kon parce que pratique bi ñuy def nii moo ko pratiquer julli ak woor ak natt azaka ñoo yam suñ ko bàyyee mën nañoo bàyyi yooyu yëpp ndax lislaam dafa wax ni yàlla dafa wax ni su ma leen digalee yonente bi sax dafa jàngale ci xadis bu wér boo xam ne ci saxiix su ma leen digalee na ngeen te def la ngeen man waaye su ma leen teree na ngeen bàyyi lépp maqaasidu sharia maanaam jubluwaayu lislaam ci boppam day wax ni ndigal liñ la digal waxuñ la sax nga def lépp waaye la nga ca mën na nga ko def moo tax boo xoolee sëñ Mbàkke Bousso ni mu ko pratiquer ci jamonoy sëñ Touba mooy nañ def liñ ci man te historique bi mooy sëñ Touba ci boppam daan na ko pratiquer moom moo ko digaloon sëñ Mbàkke Bousso moo digaloon sëñ Mbàkke Bousso ndaxte lettre boobu mu bindoon Cheikh Sidiya doon na ko ci wax lu mel noonu di ko xamal ni ko ndaw lii ma yónni lettre bii ma ko jox kat dafa tooñ suñ boroom dafa njaaloo te bi muy njaaloo fekk na mu nekk moxsan maanaam mu nekk ku sangawu nga xam ne dañ ko war a rey ci lislaam waaye nag fii daa amut atte bi lislaam ndax luwaa day tere rey ak dëgg loxo moo tax te bëggumaa juyoo ak ñoom ci li nga xam te ni ñoom loolu leen yàlla jox ndax bokk na ci xikma nga jay ko yàlla jay waaye nag bokk na ci xikma tamit ci maqaasidu sharia li la lislaam digal nga def ca lañ ca man lam ca man mooy mën naa atte lislaam te du dëgg loxo du rey nit waaye atte lislaam ci koo xam dafa reconnaître ñu dóor ko ay yari yoon kooku ki ñëw aajowoo lislaam moom xaw dañ ko jox li mu aajowoo ci lislaam loolu la lislaam digle niki noonu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana tuxal na ko ci téere bi ci irwa lu mel noonu leeral ni mbir mi daan na am ci it maam ku fi mës a toogal Sëñ Tuubaa ñu ci ëpp Cheikh Moustapha al Karim ba ci ñu mujj ñi ku ci nekk yebal nga fi koo xam te ne nii sa njaboot la sa taalibe wala koo xam te ne dafa aju ci yow wala koo xam ne dafa ñëw ci yow jàmbat la gàcce ci jaaxle gum jaaxle ci boo xam ci diggante ma borom bëgg ko setal ci bakkaar boobu ñu yebal ko Gédé mu ñëw ñu pratique bi ci moom waaye li ci mën a leeral nag mooy ñoo xam ni ñi ciy wax xamuñ li ñuy wax ndax da ngay gën koy laaj question naan ana ko góor ki am kuy laaj question naan ku bu dee ku ñu war a rey kon nu ñuy def am kuy laaj question naan
lu tax ñu dóor jigéen gi bàyyi ko góor gi. yooyu yëpp dañuy neexal xarbu dañuy neexal occidentaux yi. leen wan leen kat gis ngeen jigéen la ñuy def ni waaye duñ ko def góor. te pourtant ci semaine bi rek ñaari góor am nañ fi semaine bii di weesu rek. ñaari góor def nañ leen ko fi mbirum yàgg nañ ko fay def man fekk naa ko ba tàyyi. mag ñi fekk ko ba tàyyi ndax yàlla dafa wax ni. wal yashhad adabahuma ta'ifatun min al mu'minin. maanaam buñ leen di fëyete buñ leen di dóor yar yi na am groupe boo xam te ne benn certain groupe bu maanu ci jullit yi ñoo xam dañ koy fekk feede ko su boobaa di ko jéggulul yàlla te ñooñu di ko ñëpp dañuy def yor seen groupe def istighfar di jàng alquran di jéggulul suñu borom subhanahu wa ta'ala ki nga xam ne moo def bàkkaar bi loolu lu mat a bàyyi xel la beneen bi mooy sëñ Bachirou da ngay dégg ku naan lu tax ñu def ko jigéen gi bàyyi góor gi mais ñun l'islam li ñu digal ci njaaloo buñ ko toppee dëgg-dëgg sax duñ dóor kenn ndax maanaam bu fekkee reconnaître ñëw waxal boppam ni man kat dama koo def ni ko suñ Tuubaa waxee zanaytu muhsanan bi amdin minni zanaytu muhsanan bi amdin minni man maa njaaloo te maa ko tey dama bëgg nag commencé dal ci ay bakkaar loolu mooy mbir mi boo seetloo xissatu alxamidiya ak Maïs ak alxamidiya biñ njaaloo ñëw ci yonente bi alayhi salaam yonente bi daf leen wutal ay lay ba sonn jàpp ni def wutal leen ay lay bi ñu demee ba xam ne ñoo ko def mun leen woo leen nit ñi ñu duma leen ki ñu war a rey muy woo leen nit ñu rey leen waaye ñun duñu rey ndax li tax duñu rey mooy la nga xam te ni ci maqaasidu sharia li ñu sharia digal ci ay atte li ñu sharia digal ci ay atte li ñu sharia digal ci ay atte suñ ko pratiquer ci rey fitna la gën a am te fitna wala fitna du ashaddu min al qatl fitna moo gën a rey ak moo gën a yées rey loolu tax na maanaam ñun duñu rey duñu dagg loxo ndax loola lu maam état islamique la ko l'islam digal mu def ko état islamique la ko l'islam digal mu def ko waaye ab communauté ab julit ci seen bopp am nañ droit di pratiquer seen diine ni ñu amee droit tabax seen jàkka ni ñu amee droit tabax seen juma di jaamu yàlla foofa noonu la ñu amee droit tamit li nga xam te ni mën nañ ko pratiquer seen diine te du indi fitna ñu daal di koy def beneen bi ci mata leeral suñu Basiru mooy ñu xam ni lu question que maanaam yar yi métital nit la wala def loo xam te ne day indi problème déedéet du loolu maanaam yar bi boo seetloo sax ni ñuy dóoree daanaka da nga gis soo xam ne kii li ñu koy dóoree méttiwut principe la maanaam jubluwuñ ci méttal ndaw si waaye l'islam moo wax ni nañ leen dóor téeméeri yar yoo xam daa am charte yi ñu koy dóoriñ ko ngir mu saf dóoriñ ko ngir simli ay yéeréem dóoriñ ko ngir mu metti ku góor ki da koy dànd boo seetloo vidéo bi sax ki ko filmé moo mënut a filmé waaye ku góor ki dànd na ko tuuti ku góor ki daan na ko tuuti maanaam du ko laal te ku góor ki sax day nekk mag moo xam te ne daanaka amatul bànneexu l'islam bu muy bànneexu doomu aadama bu muy ittewoo ci nit wala yu mel noonu te sori na foofa sax sori na foofa te ña toog ñëpp ay fuqahaa lañ ay borom xam-xam yu jàng fiq lañ man mii di wax ak yow doctorat la am ci fiq maanaam loi musulman droit musulman doctorat la ci am man mii di wax ak yow ci ay universités yu kawe laa fa amee te liñ jël a jàng ci histoire lépp amul lu mu condamné ci mbir mi ñoom nag seeni compte la ñuy feetal ngir bégloo tubaab yi ak kontaanloo ñi nga xam te ni maam yàlla dafa leen tëkkul ci l'islam daani wa man lam yaxkum bima anzal allah fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul fasiqun fa ulaika humul zalimun ñetti ay yooyu yëpp daj seen ko ñoom ñooñu la ñuy neexal ñoom wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum nag yàlla mi ne woon ku ànd ak yéefar yi nag xamal li ci ñoom nga bokk kon gasama loolu muy wax xamul li xew dafa jàpp ni un certain groupe rek ñoo nekk géde di terroriser nit ñi ku def lii ñu def la lii ku def lii déedéet loolu amut maanaam ndaw si moo ñëwal boppam ci géde wax ni man dama njaaloo te awuma woon borom kër waaye nag bakkaar bi sonal na ma jaaxle naa ci tiit naa ci ndax dafa métti ci man ndax fu ma toog maa ngi koy xalaat bëgg suñ borom seral ma ci bakkaar boobu ma dégg ñu ni yéen kat yéen i àtte l'islam fii ma dégg ñu ni kat géde ku fa ñëw buñ la àttee ci loola bakkaar dana set ci yow ñu ni ko waaw loolu de moom mooy li wér ñun de suñuy maam ñoo ni ko fi bàyyil waaye nekkul ndono loo xam ne day aada waaye ndono l'islam la luñu suñu maam bàyyil te loola li koy firndeel mooy suñu Mbàkke Buso ci boppam dafa am benn bi Serigne Touba ci boppam daal di koy woo ni ko tey de Mbàkke dama soxla woon ci lu jàmp mu toog fa ab diir bu yàgg sëñ bi waxut ak moom dara ba mu yàgg mu jékki-jékki am ko ñëw sukk ci sëñ bi bi mu ñëwee wax la sëñ bi ba àggal daal di dem bi mu demee sëñ bi daal di suñu Mbàkke est-ce que xam nga ki mu ñëwoon kan la mu ko xanaa nga dimbali ma ci Mbàkke mu ne ko Seydina Jibril la dafa ñëwoon ngir di ma dénk l'islam waaye bi muy dem dafa dëppaat bi mu dëppaatee ñëw am lu mu waxaat sëñ bi ko lan ma waxaat nag mooy dañu ma waaye